billahi wallahi wa tallahi Sénégal révolution képp mooy tax sénégalais yi xamante seen biir ku ne respecté sa morom à jamais lépp tegu ci yoon man lii laa gëm. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité ci seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci tolluwaay réew mi tey nag comme d'habitude dinañ ñëw waxtaan ak yéen mais balaa sori ñu wax bàkk bi doolay jën ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager abonnement bi doo fay dara te lu am solo la ci combat bi waaye tamit di aimer vidéo yi lu am solo la ndax da koy sécuriser. Donc encore une fois ku yor ñaari junni yoo may ko ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV di bëggee mon ami mon frère Cheikh Ahmadou Bamba Mboup borom Global Excellence Group fële ca Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 di suma mag di suma xarit ci emploi des jeunes borom arène bi sécurité borom formation et d'insertion des lutteurs du Sénégal association FILS waaye moom mooy borom aussi Ndindi service di borom institut au métier de l'économie di nuyu ñëpp encore une fois ci waxtaan wi ñuy ñëw mooy gën a conscientiser gën a waxuma sax remonter le moral mais gën a sensibiliser notre frère patriote am na ku ma ne kona yéen moom yow moom ci Ousmane Sonko rek ngay wax yéen yeneen politiciens yi nangam ak nangam wala boog yéen da ngeen a far ba mu ëpp gis nga ku farul ci dëgg far ci ay fen Ousmane Sonko ñun faruñoo ak moom ñun dëgg lañ faral chaque jour ma rappelé ko man duma bëgg di wax ci sama bopp mais ñi ma xam ñi nga xam ne xamee wuñ ma ci défendre Ousmane Sonko xamoon nañ ma bu yàgg avant may défendre Ousmane Sonko wala avant may défendre dëgg parce que man dëgg lay défendre Ousmane Sonko dafa nekk ci dëgg ma nekk ci côté am comme bi Gris Bordeaux nekkee woon ci dëgg CNG bëgg koo noot ma jóg ne CNG bi yéen a ngi koy tooñ vidéo yaa ngi sur le net taxaw buntu CNG ne man maa ne Gris Bordeaux li mu wax dëgg la CNG ay sàcc lañ xanaa Gris Bordeaux gënul Ousmane Sonko mobiliser ay jeunes ñu dem buntu CNG fajar taxaw soutenir ko tey ba loolu ñu ko bëggoon teg ci injustice teguñu ko vidéo yaa ngi sur le net ñu bëgg a maanaam su ma nekkee fii di wax amul si lépp lu ma xañ man ci sama làmb man défendre ay nit moo ma ko xañ défendre ay mbër comme man ci corps bi ma nekk laa njëkk a commencé xam nga Ousmane Sonko impôt day man la commencé di ñu koy teg injustice man ci corps bi ma nekk ci mbëru làmb bi ma nekk laa njëkk a jug takk su ma ndigg di fa xeex injustice ba ñëpp ràññee ma ci ba lépp lu ma ci ñàkk foofu laa ko ñàkkee Ousmane Sonko mars 2021 laa ko commencé soutenir mooy bi ñu ko jiiñee viol bi ma càmbar ko xool ba xam ne dañ koo tooñ ma jug ne ali yoon na ma ko waxee woon ca bañ ko defee diw def ko kii def ko mobile def ko sele def ko keneen ak keneen ci làmb ma fekkee ko def ko Lac de Guiers ñu dagg ko 7 millions 40 mille ma jug fëgg ci table bi ne da ngeen ko tooñ acharnement la delloo leen ko xaalisam noonu laa ko defee ci Ousmane Sonko noonu laa ko defee ci waa cité Apix bi ma dëkk di suma koñ ñu di leen noot bëgg ñu jaay doole bëgg ñu toroxal ma jug takk suma ndigg jiite ndaw ñi ñuy xeexal sunum réew ba tey jii ma jóge fa combat bi mu ngi continuer may jaare foofu di nuyu waa Sika bi dégg naa fan yi convoqué nañ leen cité Apix bi ma dëkk maa ngi taxawaat di gën a xeex di leen wax ni picc nga ca kaw mais xel maa ngi ci suuf xam naa ni du ngeen bàyyi maa ngi leen di béggewaat dégg naa ñu leen di convoqué parce que maire bi moom moo jël sunu école sunu maternité maire Tivaouane Peulh ñàgg Momar Soxna Diop ñu naan ko Papis Diop maire bi moo jël sunu école sunu maternité ñu abaloon ko te ñaka ko abal sax teguñu ko ci dëgg ndax boobu askan wi dëkk seeguñu mu def ko mairie te foofu du mairie c'est pour la santé détournement d'objectif boobu duñ ko nangu askan wi ñëw nañu goreel nga génn ci maternité boobu jox ko askan wi ndax hôpital bi dafa fees poste de santé bi dafa fees dëkk bi màgg na dellool askan wi seen maternité dégg naa jeunes yi jóg dem fa ñu porter plainte waa jeune Apix yi bëgg leen indil jafe-jafe yéen a ngi may jëw de xam ngeen ni bi ngeen bëggee jël institut boobu école publique boobu ndend ak mairie bi ndend ak poste de santé boobu ñu la abal nga bëgg kum aaki moo yow Papis Diop maire Benno Bokk Yaakaar suma xarit nga nag mais man awma xarit ci dëkk demoon nga ba fal ma chargé de mission waaye heure bu askan wi taxawee ma xeex ak yow ne woon naa la man askan wi laa gëm
je suis derrière le peuple moo tax kenn mënumaa dëgg kenn mënumaa dëpp ci li may xeex ñii yëkkati alal embauché ma jël alal di ma ko jox sax mënuñu maa noppiloo ci dëgg Momar Soxna Diop mii ci la bokk muy Papis Diop depuis 2019 mu jël ma def ma chargé de mission di ma fay salaire dégg naa Kara Dollé di ko wax naan Kona day attaqué nguur gi te moom mu ngi lekk ci nguur gi ndax moom nguur gi da koy fay day fayee ko si mairie bi dëgg la wax na dëgg. mbëru opposant yi am mbëru parti au pouvoir Kona moom bëreeg moom daan ko day yomb. lu tax ndax Kona booy bëreeg moom ministre yeeg gouvernement bi yeeg ñëpp koy liggéey pour mu daan ndax dañuy xam ne bu daanee day xew te bu xewee du baax ci du baax ci gouvernement bi moo tax ñëpp koy liggéey. mais nag boo xoolee Kona li ñu gis-gisam rek lay wax ah. Kona waxul benn gis-gisam day dóor Kona wa ngi nii di xas gouvernement bi gouvernement bi ñoo ko fayal garde rapproché nel benn ñaar ministre de l'emploi mu ngi koy fay par weer ñett maire Tivaouane Peulh bi si état la nekk te mu ngi koy fay par weer kon moom mu ngi lekk si ndab li bu baax bay géex ba pare di ci xëpp suuf na bàyyi yooyu yaa may déglu Sénégal kenn moomu ko ñu ñëpp a ko bokk gars yi nañu yaru ñu téye ko si jàmm. dëgg gu wér nga wax damay fayeeku mairie Apix Tivaouane Peulh comme chargé de mission Papis Diop moo ma ko fal defal ma contrat di ma fay chaque mois effectivement je me suis bénéficié ci formation wu mbër ci Cheikh Ahmadou Bamba Mboup ci emploi ci direction de l'emploi état la Pape Modou Fall waaye encore ma amaat fa contrat buñ may fay may liggéey ñu di ma ko fay mais loolu je suis jeune et je le mérite et mais loolu est-ce que loolu war na tax ma sëgg su may bët ci injustice bi ñuy def ci réew mi loolu moo ma utale ak yéen mooy que du damay lekk ci nguur gi damaa war a noppi ci nguur gi même buy lor askan wi wala buy toroxal askan wi wala buy noot kenn si ñun wala bu ñuy salfaañe droit yi wala bu ñuy salfaañe liberté des personnes dama naan man sama bopp man je ne suis pas égoïste Kara Dollé li nga wax dëgg la loolu rek ngeen war a xam ne du ma yéen te du ngeen man opportunité yooyu ma am si nguur su doon yéen la yéen ngeen amul leen sax lu ko jege mais yéen a ngi tey di xalam di tuuti seen bopp di toroxal seen bopp di lor seen askan di défendre lu dul dëgg ngir lan ngir seen intérêt yooyu ngeen bañ koo ñàkk ñun on a fait don de soi on a préféré d'être aux côtés du peuple képp koo xam ne da ngaa yëkkati contrat jox ñu ko au bon et due forme la te ñun ay sénégalais lañ di ay liggéeykat am nañ droit ñu gagné ci état Modou Fall moomu ko ministre de la jeunesse moomul budget bi président de la république moomu ko askan wi ñoo ko moom te j'en fais partie kon suñu jëlee budget Sénégal defal ma ci contrat may liggéey mais loolu lu war la ça ne veut pas dire que dañ maa war a soppi militant may wax li ñu bëgg su ma monsieur le maire Papis Diop dafay chargé de mission am di ma fay salaire loolu ça ne veut pas dire que daf maa war a soppi militant APR parce que man je ne suis pas un politicien te bi may def chargé de mission am nekkul politique moo tax daf maa gis ma am taxawaay am gëm-gëm nekk nit ñi gëm ma samay wax di jàll mu xam ne kii am na lu ko yàlla defal mbooloo topp ma may bëre mu xëcc ma ci wetam ngir bëgg ma man ndax moo ko waxal boppam moom Papis Diop ñëpp toog mu ne bëgg buur bëgg laa ko gën Kona man maa la bëggal sama bopp kon nag duma larbin heureusement ba yéen a waxal seen bopp Kona dafay am opportunité si nguur waaye gis ngeen taxawaay bi ma amee kon moo leen ni wan ni bu doon tey jii alal jooju noonu tey jii ñu ma doon gagné wala ma doon contrat yi ma doon am ci état su ma teree woon a wax dëgg tey buñ ko daggee su ma waxee du safe tey pourtant dagg nañ ko mais tey fu fekkoon ne tey daf maa taxoon a muuma buñ ko daggee tey jii su ma waxee sama wax du safe mais daf ma kenn musul xam loolu sax ndax duma ko toog di ko wax fenn mais maa ngi continuer lépp lu nguur def te du dëgg donte ñu ngi may fay salaire te chaque moment mën nañ dagg contrat bi waaye xooluma loolu dëgg gi lay xool donte maa ngi am contrat ak ñoom maa ngi bëgg ci ay marché ci ñoom parce que je suis un chef d'entreprise damay liggéey pourtant da ngeen a yëgul li ma may waaye xeex bi may xeex lim ma xañ moo ko ëpp ndax man heure bi waroon na ma fekk ma bokk ci millionnaire yi ci Sénégal di gagner ay marché état comme ñëpp mais conviction ak taxawaay bi ma am moo tax ndax bi taxaw jotee damaa taxaw bu créer entreprise jotee damaa créer du ma ay dof comme yéen heureusement bi nga toogee ne Kona dafay am salaire ci nguur dafa am ay nguur moo ko fayal formation ba pare àndut ak nguur déedéet ñàkkuma ànd ak nguur contre ma nguur injustice bi nguur gi di teg moom laay xeex kon loolu moo tax tey ma am crédibilité loolu moo tax tey ma am sañ-sañu wax
ndax bu doon dañ maa defal man noppi tey suñ liñ ma defal niñ ko nangoo nii tey dagg samay contrat xañ ma sama liggéey tey bu fekkoon ni tey alal jooju ñu ma doon jox moo taxoon ma noppi tey buñ ma tegee injustice du ma mën a waxati ndax bu ma waxee dañ naan liñ dagg salaire am moo tax muy wax. kon ñun fii lañ nekk défendre ñu góor défendre ñu jigéen défendre ñu Ousmane Sonko dëgg la ñuy xeex te dëgg googu dañ koy xeex ba jóge fi wax waa Cité APEX na ngeen taxaw ngeen xeex. Papis Diop nag génn foofu comme ni ma ko waxee woon bi mu bëggee jël sunu école publique boobu jox ko Alioune Sall mu def fa institut man maa bàyyi ba guddi ma jóg rassembler jeunes yi parce que man c'est moi qui a assuré la sécurité de la cité pendant plus de 5 ans ou 6 ans man ko naa bénévolement jóg takku sama ndigg di xeex ak bande yi biir Cité APEX ñun don de soi bi dañ koy def avant ñuy xam Ousmane Sonko depuis le 15 juillet 2018 man ci laa jóg takk sama ndëkk jàkkaarloog délinquant yeeg band yi dëkk Tivaouane Peulh ak li ko wër bëgg di sonal waa Cité APEX ñun duñu ay ragal di yor sunu moto pendant dañuy gontu minuit ba 4 heures 5 heures du matin ñu nekk ci mbedd mi di dawal suñu moto di drëbb band yi man maay jëkkëru band yi ñun band yi ñoo ñuy gis di daw moo tax su ma gisee ni daay konaa ragal laak ay konaa di kon damay xam ni yéen yëg wéru leen da ngeen di dem Cité APEX bi ma dëkk man Pikine laa juddoo yaroo Pikine màggee jàmm gën bu ngeen ma duma sax bëgg a de wax kon ñun nit ñi wax dañ ko gëm dañ koy gëm te dañ koy xeex kon waa Cité APEX na ngeen gën a taxaw comme keroog niñ ko defee woon ndax seul le combat libère bi ñu bëggee nangu sunu suuf jox ko benn nit mu tabax ko muy rakku Macky Sall parce que rakku Macky Sall la waa Cité APEX dañu jóg kon waa Sika bi maa ngi leen di féliciter ngeen gën a jóg ngeen gën a xeex ngeen gën a taxaw ba mu génn ci suñu maternité boobu ñu delloo ko askan wi parce que maternité c'est pour la santé du pour mairie joxoon nañ la ko avant askan wi di fa dëkk Momar Soxna Diop Papis génnal maternité boobu nga jébbal alalu APEX seen alal yow yaa waroon a fexe nu ñu amee poste de santé bu baax nga bëgg a jël seen poste de santé bëgg ko aaki moo di ko def mairie loolu détournement d'objectif la te dañ koy bañ kon population Cité APEX maa ngi leen di gën a nekk di encourager di leen wax ni picca ngi ci kaw xel maa ngi ci suuf jeunesse bi yëpp maa ngi seen ginnaaw gën leen a xeex duma lim kenn di juum mais maa ngi lim ñëpp rek Sika bi yëpp en général gën leen a taxaw gën leen a xeex ndax seul le combat libère waaw ci kaawu nag ci kaawu Ousmane Sonko ak ci kaawu injustice bi nga xam ne mu ngi am gis naa gars yi commencé di yërëm tëlu ñi naan nii ñi naan naa déedéet yërëm tëlu amul yërëm tëlu warul am te warta am te du am fi ma bëgg ñu nekk fa mooy justice bi il faut ñu leen di saisir ñu naan ay noo jaru ko parce que duñ ko nangu déedéet Ousmane Sonko injustice bi ñu teg si moom àdduna bi yëpp gis nañ ko waaye dañ leen mettre à l'épreuve dañ leen mettre devant les faits accomplis dinañ def appel dinañ def lépp lu ñu yoon may mais man je sais vous savez que ni combat bi du appel du justice du procureur du cour suprême du kenn ñun askan bi ñoo ko mën a régler soulèvement populaire képp mooy tax ndax dama leen ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàcc ma yaa ngi may gaañ du tax mu bàyyi la lii tax mu bàyyi la mooy nga di sëkk ci loxo bi ne ko doy na te ñun suñu diggante nguuru Macky Sall ak système bi xeex képp moo koy régler fu peuple nag kenn du ko forcer man boog xaw ma peuple bu ñuy forcer et on ne prépare pas une révolution du ma ne kenn li nga war a def facture courant yi gis ngeen ko gis ngeen woyofal bi gis ngeen nit ñuy péétiner gis ngeen dund gi nu mu chéré teg ci nag justice bi nga xam ne moom la ñu am moom ko ay nit téye ko di ko capp-cappee ku mu naqariwul doo gor te loolu dañ koy xeex bu demee ba fa nga yaakaar yoon dafa ne la yow amuloo fi wàll parce que dangaa am couleur boo bokk dangaa am réew yi am révolution yépp mais la révolution française fi la ñu fekk français yi di jiiñ nit ñi terrorisme seen bopp buur bi lañ dagg Vatican xeex ak moom rey toj église yi te état de laïque français yi tey képp ku marché sax ñu naan terroriste ak di fen pour ñu am jàmm ñoom ji ñu am ak développement dañoo dagg bopp buur ba toj église ya pour teg dëgg ñëpp yem ci réew mi Sénégal nag kenn man boo gisuma démocratie américain yi fépp réew bu am liberté bañ di leen ñee gisuma ñu wax amee ko ci ay bureau de vote révolution populaire soulèvement populaire ñu jug ne hey yow nootkat bi teel sa loxo dafa doy gisuma kenn li Alaaji Sidi Lamine Niass doon wax sunu papa Sénégal yàgg-yàgg révolution moo koy réglé man loolu laa gëm
mais je ne force pas munuma xaw ma nan la ñuy forcer peuple xaw ma nan laay dugalee suma gëm-gëm ak li ma bëgg ci askan wi yëpp munuma ko li ma mën mooy conscientiser li ma mën wax enjeu yi fi ñu toll ak li nga xam ne moom mooy régler suñu problème loolu laa mën moo ma waral ma jaral ma may ñàkk suma liggéey jaral ma may génn suma réew ngir continuer di wax li xeexal suma askan ca na ma ko mënee waaye peuple bu ñuy forcer xaw ma ko moo tax ñiy jéem a wax des fois ñu wax dal ci kaw peuple bi dal ni dañoo nangam déedéet mars 2021 kenn préparé wu ko woon askan wi ñoo jugal seen bopp kon nag askan woowu ñu ngi fi te yaakaar naa ni ba tey askan woowu xam nañ lan mu lañ bëgg te xam nañ li leen ko war a may kon nag xaw ma peuple bu ñuy forcer dinañ def lépp lu ñu war ci wàllu juridiction yi gis nañ ni bépp 2014 ba tey bépp plainte bépp recours bépp tooñ buñ ñu tooñ buñ déposé yoon nañu yéen amoo leen fi wàll kon loolu rek dafay wane ni justice à deux vitesses wala bokk dañ ñoo beddi ñun ñi nga xam ni tey bokkuñoo nguur gi gis-gis te loolu li koy faj rek mooy une révolution mooy la révolution mooy jug ne ko yow mii de maag yow ñoo tolloo àq ci réew mi dañ ne un peuple un but une foi nous tous on est égaux devant la loi muy chapitre 1 di page 1 de la constitution kon tey bu ñu demee ba nootkat bi muy nguur gi jël tànkam teg ko ci lépp li nga xam ne moom la ñu bokk loolu li koy dindi du dara lu dul génn ne leen dafa doy kon nag lii moom moo war a am maanaam lii moo xew lii moo koy réglé léegi nag kañ lañ koy def ak naka lañ koy defee loolu askan wi ñoo ko xam man xaw ma ko loolu ku nekk yaa xam nan la du ma xas kenn du ma ne kenn li nga def waroo koo def wala lii nga waroon a def ndax peuple kenn mënu koo jiitu paaka la waaye nañu xam ni l'heure est très grave du ay élection yu Macky Sall yi di organiser wala Antoine Diome wala diw mooy bokk wala diw du bokk mooy changer le Sénégal jamais au plus grand jamais billahi wallahi wa tallahi Sénégal révolution képp mooy tax sénégalais yi xamante seen biir ku ne respecté sa morom à jamais lépp tegu ci yoon man lii laa gëm te lii laa gis ci histoire lii laa gis ci sama connaissance bu ndaw ci réew yi am jàmm yëpp am ko sinon xoolal njëkkante war garab lay doon njëkkante war garab ak ndeysaan wi sama ndey kon de nii ndekete mbir mi ni la doon demee ñun de buñ ko xamee woon nii di réccoo ko njaaxle day fekk wéy mbuus day fekk béy wéy mbuus Ousmane Sonko nag jaanam wàcc na nee na candidature am ginnaaw yàlla sunu borom askanu Sénégal bi la kon moom wax na leen ko def na li mu war a wax na li mu war a wax def na li mu war a def jëf na li mu war a jëf bu noppee sax moo ngi wax mu ngi ci biir kaso bi waaye moo ngi wax kon ñun ñoo des candidature am ñun buñ ko sax nangoo seetaan ko yàlla seetaan ko kon yàlla ñun rek lay déglu changer Sénégal it bu ñu paree pour changer ko yàlla ànd ak ñun ñu changer ko waaye bu ñu noppee bu ñu nangoo li ñu Macky Sall di teg yàlla nañu acc bokk ndax yàlla du la defal mukk loo mënal sa bokk gars yi waxtaan bi tey lii la focus jaay